salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla kàddu fekk ñëpp jàmm ak salaam mu mel na que jëwriñ Mbaye Sall moo dellusiwaat ci waa BN production ñoo dellusiwaat fii ci daara ji doon saytuwaat liggéey bi ngir bëgg ci jàppale doomu aadama yi ñu dellusiwaat tey fii ci daara ji ñu ngi fii ci daara ji ñu fas yéene leeral leen rek comme niñ koy defee ndax vidéo yi ñu jotoon dugal dafa bari ñu ci laaj. diñ ci laaj ci wàllu ndomba yi wàllu jaaro yi wàllu faru rab wàllu tukki yu bari dañ koy woo diñ ci laaj te dañ ko junjoon noonu ci biir rek ñu gën leen ci bëgg a leeral tuuti rek waaw tey nag ñu commencé ci jaaro yi moom mi ngi nii jaaro yi dafa bari façon bari na façon trop jaaro yi mi ngi nii bu nekk nag dafa am ci lu muy dox jaaro yi moom jaaro yi comme niñ leen ko mën a waxee ci yonent yàlla Suleymaan la ko ñëpp jëlee waaye yontu yàlla Suleymaan ñu bari ñi ngi naan xaatim si yontu yàlla Suleymaan laa yor te yontu yàlla Suleymaan yoroo ko ndax jaaro yi dafa am fooy jaar suñ borom ba may la ci ndigal ba loo ci def suñ borom nangu ko waaye bari ñu defa jaaro ñoo xam ne lañ ci wax ci biir nekku ci xëy na la Suleymaan doon jëfandikoo moom lañ jëfandikoo waaye marta bi tolloowuñu ijaaba yi tolloowuñu nit da ngay am ijaaba doo ko mën a liggéey kii mbir mu mënti doon da nga cee am ijaaba li kulli sayin tarix wa tarixul janna al ilm mu la yonte bi wax lii lépp loo gis dafa am yoon te yoonu aljanna al ilm mooy xam-xam kon nag xam-xam jëru fooye kon nag jaare mi ngi nii lépp li waay bëgg daal boo ci jokkoo ñun numéro yaa ngi ko joxe daañu la expliquer ndax jaaro dañoo bari façon ñaari façon ngi yoo xam ne benn bokk ci moom am na jaaro yoo xam ne da ngay am looy werd suba ak ngoon kooku boo taxawee ci mbir moo xam ne lii moom lu taxaw lu jàmp la boo ko mënee da nga koy ci saa si moom du yàgg nga daal di gis liggéey kii lépp am na yoo xam ne bii moom da nga koy moom liñ ciy def ñun ñoo koy def lépp jox la noo nga takk waaw bu dee ci sa diggante sa wàllu liggéey sa wàllu patron wàllu tukki wàllu xéewal yi wàllu ubbiku àdduna yëpp dafa ciy am boo ñëwee maanaam loo ci bëgg daal da ñu naan nangam laaj bëgg ñu xool jaaro bi nga war a méngool ñu jox la ko jaaro yi nag bari na façon te ñun suñu mbirum taalibe la dañ koy teg ci yoon amul leen luñ ci fooy wala luñ ci gëstuwul ba am ci lu leer naññi waaw comme ni ma lay wax rek nit moom da ngay am ijaaba pare doo ko mën a liggéey ndax mbirum suñu borom turu yàlla boo koy kii bala nga ci liggéey da nga koy tarbiyu ba am ci ijaaba waaye xëy rek di copier ak bind di joxe te amoo ijaaba 8 heures ci lal ba la lay fekk balaa ngaa yeew ñuy nodd wala boog sax ñu julli pare nga doo ko yeew kooku moom mënoo am ijaaba da ngay gedd lal bi gedd bool bi gedd àdduna gedd soxna yi ba am ko boo xasee am nag turu yàlla boo xasee am ijaab boobu moom loo ci bëgg rek da nga koy daal am te lii ma leen wax ni maanaam borom xam-xam yi buñ ma déggee xam nañ fi may waxee te ñun suñu liggéey dañ ko teg ci yoon ndax dañoo am ay rawaani ñu ànd damay dégg ñu naan dama am ay jinne moom soriwul ay xam-xamu soriwul jant yàlla Muhammad bi mu gënee jamono ba léegi jinne yi mënatuñoo àgg asamaan su njëkk si sax dañ daan dem ba romb foofu di déglu ji indi ay xibaar avant yonent bi gën a jam waaye yonent bi gën a jam jinne yi rombatuñu fii jinne boo ko laaj lu mu réer a démb fàtte na ko kii fàtte li mu réer a démb la boo bëggee tënku ci ay mbiram da ngay nax sa bopp ndax nit ñi ngay liggéeyal jinne moom moo doomu aadama yi rek ñooyam moo mbay mi toog ak yéen ñooyam kenn ku nekk am nga foo mën a àgg foo mën a yem ak foo àggut ak foo mënta yem noonu la jinne yi mel ndax ma léegi ñi naan dama amee jinne ñii daw wuti leen te jinne moom ak man mii ñooyam jinne yàlla moo ko bind wa maa xalaqtu jinne wal ins illaa liya'buduun yàlla dafa ñëw bind jinne pour ñu jaamu ko jinne boo ko déggee ñu naan dina tiita naa li ma yor jinne taxul ñu man lépp taxul ñu xam lépp jinne dafa am lu mu xam am lu mu xamut am lu mu mën am lu mu mën am lu ko féete kawet ndax ni yent yàlla Muhammad ganee jamono ñoom mëntu ñoo dem asamaan si noonu la alxuraan ñëwee damm leen seen tànk ba ñëw lu ñu def alxuraan mën na ko yàq lu alxuraan def mënuñ ci dara kon nag daw leen wut ci alxuraan moo gën kon jaaro yaa ngi noonu ngeen dégg ko noonu waaw kon numéro téléphone bi ak adresse bi ñu ñëw jox na ko ndax ñun Touba lañ dëkk Daaru Xuddoos waaye fii ci Ndakaaru fii dañ fi am màkkaan di fi nekk di fi yëngu waaw la ci ëpp dañuy nekk Ndakaaru gi ndax fi màkkaan fii ci guy gi jàmm gën guy gi jak saaw ci guy gi rek guy gi ci pompe ndox bi boo ñëwee foofu boo nañ mbay jëwri rek daañ la wan kan mooy mbay jëwri boo soxlaa numéro téléphone da ngay woote ci 77 420 52 03 420 77 420 52 03 wala nga woote ci Tigo bi 76
527 99 95 Tigo boobu nag moo am WhatsApp sax boo ci duggee nag gis suñu WhatsApp kon nag ñu leeral loolu ba beneen émission ni ñu dellusiwaat wax leen ci leneen. wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu àq ñëpp di gërëm waa site bii nga xam ne ñoo fi ñëw dañu loqarti nii ndeysaan ñu baax ñu ngi leen ñaanal baax ci njiital bàcc ma Samba waaj ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom doon leen jàppale ndax sonn nañ ci mbir mi te gis nga ñooy jógee seen liggéey waay ñëw fii ci daara ñëw loqarti ma ba kii ba taxawal lii nii ndax lii sama ndaaw ma ko nangu waaye ñoom moom dañuy nekk sama nit ñoo xam ne mënu ma ko bañ moo tax kon nañuy jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah